ma homi bass prix bin mo ak lambdas ak sama papa ñu jappay vraiment japp na ci bu baaxa baaxa baax li wax ne grand ball empire ya ko ci genn parce que comme niko passé waxe niko créer en 2015 legui yag na yagul am na ño xamantene ci ni ci di rap depuis 96 wala depuis 2000 yag na def ak depp ñu lu grand ball empire ci quoi kon affaire bi nekku ci jëk rap wala ko mu dé rap new school am na ño xamantene ci mu na def comme grand ball empire même considère comme ay new school parce que amana def na ci lo xamantene ci am na old school yi fi nek yo xamantene ci dama jugo ndax 2015 ñoo ñu créer ñu gëm seen bop ñu gëna ñaari single mu nek sénégal mo ak trap ak track house mu nek sound yo xamantene ci marqué na seen temps bu baax baax bu même en 2015 2016 mo mo nekkon ci de l'année ñoko apprécier ko ñoko apprécier ko nangu nek boy ni am nañ ko wax ñu daw ko di gëna wat la ko wat ben bop mu tuddu pido ak benn paquet boo xamantene si xamewul leen ko mu naa ne sax xaaruñu la woon moon foofu quoi mu nekk benn genre afrobeat ñu tegu ci bu naay bafu melomaan apprécier joxe la ko quoi juste après am na benn compétition bu fa amoon boo xam ne mel laay moo ko teg di ko bëgge de passage mu nekkoon Baye Moutal mu nekkoon compétition bu serré même si si bëri nekkoon ci yaakaar naa ne ñoom dès le premier jour bañ pose rek ñu digne woon nañ trophée bi tabla caabi la jëm ñu ñëw assuré ko remporté trophée boobu noonu mu nekk Baye Moutal team ñu jóge fa dëkk ñu teg benn big show boo xamante ne sii yaakaar naa képp ku teewoon ci show boobu noonu na nga wax nga day public bu ñëw ci concert boobu rare na bi ñëw si benn concert underground ba ñu doxoo ñoo nii wàcc seen benn EP bu tudd aslëf tee waxuma sant di nga xam booy wala nga ñàkk bañ a xam booy boo gisee affiche bi rek flyer yi pochette bi boo gisee titre bi rek daf lay màtte titre bi rek punchline la quoi parce que comme ni nga waxee punchline weesuwul nga dégg benn affaire rek mu soppe la màtte la nga jàpp ko mu des sa biir mind quoi aslëf da nga naan may la mooy aslëf quoi aslëf tee aslëf dëgg yi fii soo dégloo lu la gën a yéew mooy soo dégg soo ñu xamante ne sii nii dégloo guñu ibi bi suñ ko jëndee ba déglu mooy dañuy gën a comprendre ndax xam naa gars yi bu ne ñu ngi yaakaar aslëf si leneen mais buñ dégloo rek dañuy xam ne li ñuy xaar si aslëf bokkul ak li aslëf di waxe quoi maxi bi nekk sept titres mu nekk sept titres ak ñaari bonus tracks comme que temps bi dafa xat nag yaakaar naa naa ko yamale foofu noonu delloo may mais en tout cas crew la boo xamante ne si nii ma sama respect laa leen amee quoi yomb na yomb nga nekk underground bu pare nga nekk booy si ay at nga ñëw réalisé mu toll nii quoi am fi du génn dara ci marché bi mu nekk lu raar si bi sunu hip hop bawal bi na yaakaar naa benn maxi ñu fi doo génn bi ma dina fa am fi génn la gaa gerte bi benn maxi waa big man waa Kalimatul Haq sunu jubul génn nañu benn album mu nekk dëkk boo xamantene ñu dëkk hip hop la te dañuy toog 2 ans 3 ans wala 4 ans album bi génn du am lenn loo xamante ne si ñu ngi génn ci marché bi kon lenn ci mën a jàpp yéen melomaan yi xamante ne si yéen a dëkk hip hop muy benn 2000 francs la série bi di jar 2000 francs du 3000 du 5000 2000 francs la jar na si gars yeesu jàpp pour support grand ball empire quoi di bëggee bu wér-wér jaayam teg Jaja de production grâce à l'audiovisuel inspiré par le vision. En plus, on donne un partenariat avec Espérance Lab sur production Aslev. Aslev, après ce DJ, vous pouvez le connaître. Espérance Lab, le gars, nous nous sommes, mais malheureusement, comme bien, en passant à Bordeaux, vous devez vous montrer. Mais nous nous sommes, c'est quoi? Pour le connaître, Aslev, juste pour production, maintenant, on aurait suivi le cours 6 mois à la Kodjok. 6 mois. Parce que nous avons plus le cours 6 mois à la Kodjok. Lépp si wàllu pourtance mu ak ñoom miñ mat bu ruwoon loolu yaakaar naa 6 mois du ci liggéey bi parce que ay nit liggéey nit ay at xal mixteer amul léegi quoi kon donc doolu vision la koy wax rek moom il est là pour artistes yi mu ngi pour aar mu ak képp koo xam ne da ngay jox pour hip hop parce que ñun suñu perte bii la quoi li la doon réeree ñu mel ay xuuj ay baydos ay kenn ki la ay jóobu li naan rooté quoi ay pionniers si hip hop tu vois ay mamel laska LCC ak ñoom fastisé ay poids yoo xam ne yàgg nañ nekk di jowal hip hop di su bu amee dëgg fenn nii rek ñëwaat tamit rek di ko sunu rek quoi kon suñu hip hop ñoo ko mën a way dañoo ko mën a ban image boo xam ne si
ñun képp condition dañuy wax rek quoi su ko condition ko ñu lépp lu ñuy def proprement jëmee ko def ko si ay charte yoo xam ne su nekkutul loo xam ne affaire enfant affaire booy la quoi juste message bu la amoon ci lance rek as de mu ngi nii de un prix 2000 francs lay jaar sa gars yi dem jënd ko jàppale di bopp bool su question da ngay jënd dafa jàppale jënd bool non non da ngay jënd jàppale ko pour jàppale bool vision jàppale expérience ndap jàppale rëkkës pour jàppale magic musique pour ñëpp am fit produire yeneen booy nekk si ginnaaw parce que ñoo mën a préparé jàpp da ngeen ay ñoo suy produit production en plus de la lance bi di fiyee autorité yi nekk dañu si jàpp si côté booy yi bopp surtout à côté culture mbàkki bi nii quoi juste en fait loolu moom rek di nuyu gars yi pour c' pour ak seen santé merci quoi. Moo présenté gars yi waaw ñu nekk groupe boo xam si groupe cool la vraiment ñu bëgg li ñuy def bëgg ko sama copain Basse nekk gars yi si réewum tam xam nga ñu woowal si affaire bi ne ma yow da lay def comme sponsor moo waral ma participer si affaire bi waaw. Mais affaire bi moom ni ma gisee nii moom nice na comme ñun ay bawal bawal lañ waaw nañ gën gëm bawal ñu jàppale doomu bawal si fànn yëpp lépp lu doomu bawal def rek waaw ñu àndandoo si ñu xeex pour bawal nekk ndomba wan parce que ku nekk sa bopp fi nga dëkk fi ngay tëddaroo boo si ñoom bépp artiste ngay dégg wala lépp loo dégg nit di ko def mu am feneen si beneen gox mu am fi nga dëkk yow ñu jàppalante ñu xam si ñoo dëkk bawal ñu xeex ñu fay ñu gëm suñu bopp ku nekk si li nga nekk nga gëm ko nga fay pour bawal dem sa kanam parce que ñun bawal nañu ci doroo waaw te boobu nga ñu ñu fàttali si affaire bi loolu la ñu gis nañ ñii ay doomu bawal la gëm nañu def ko def ñu jàpp si pour mu def léegi mu tudd Aslam Serigne damay faral di dégg gars yi naan Sénégal benn bopp la mais man sama gis-gis bu gaaw bu ma neexee ne Sénégal ñaari bopp la su ma neexee ne Sénégal ñeenti bopp la parce que nit ñi dañoo am habitude di wax ne dafa am Sénégal bi ne ci kaw ak Sénégal bi ne ci suuf léegi moo ne ñoom dañoo juum am na Sénégal bu nekk ci kaw am Sénégal bu nekk ci suuf mais am na Sénégal bu baax bi ak Sénégal bu bon bi parce que nit ñëpp mënuñ bokk yow bu ci nekk da ngay dégg des fois ci média yi diw ray na diw diw ray na kii diw xamoon na diw li beneen goro wala nangam mu lekkal kon loolu bokkul ci li nga xam ne suñuy maam ci lañ daan roy ci ñoom loolu lañ di dundee loolu lañ doon dundee bi nga xam ne ñoom la ñuy dund te fii dañ fay amoon ay roykaay yu baax bu ma limay damay jóg yi nga xam ne dañoo waroon a jaar ci seen tànk te projet bi boo ko déggee surtout ak Aslam bi que ni li nga xam ne moom la ñuy dundul léegi Sénégal bi que ni mu nekk lu bon parce que ñu mënuñ ne dañuy xaar Sénégal déedéet parce que ñu bini dëgg mais wuñ tuddee lu bon ak ba pare yoon la ñu wax lu baax am quoi te ni sans bi ci nga li nga xam ne rafetlu wuñu ko bu dee yeneen dëkk yi tamit rafetlu wuñu ko soit ngay chrétien wala ngay musulman ci am amul benn diine bu ma nangu yéene sa nit yéene sa morom lu bon wala di ko iñaane wala di ko yaaxal ci yoo xam ne après ku wil ak sa bambay la quoi que ni sans bi loolu la ñu doon wax que ni gars yooku ku ci mënti déglu nga bàyyi ci xel parce que ñun ay xale nag rek bu newuñu dañuy wax pour convaincre gars yi mais que ne dañuy wax la am def li nga xam ne moom lañu mën après luñ ci yàlla defal la ñu xam ne dafa gën jaayante après bala beneen travail bi ñuy def dañ lay di présenté beneen travail bi buñ naan si pour léegi damay ndaw bi xam nga ngeen gerte ko après ñu sotti ñëw yaatal jaayante sama gars yi. Mooy loolu bon Aslam Teb de UI Aslam de UI la ñëw ba avant Aslam dañuy wax source bi Aslam UI la bon dañuy wax lu waral UI bi parce que avant lii lañ bëggoon a génne mystère bon ñu ngi Chawdaar waale jàppale suñu grand bi waaw parce que dañu dem ñu présenté ko suñu ay projet bi ñu ko présenté estilika ko liñ bëggoon mystère la tegal ko mu ne bon avant mystère bi moom gisoon na leneen quoi avant mystère bi parce que mystère 15 sons bon 15 sons après gars yi déglu ko mën na waaw moo loolu noonu léegi tey pourquoi pas ñu def benn quelque son yu ñu bëriwul quoi benn sa son là wala loolu bon bu ñu ko tegalee bon ñu ne waaw avant mystère bi ñu teg bon benn EP bon foofu la EP bi ñu xalaat EP bi ñu def bon après ñu xool donc par exemple bi ñu teg mystère bi 15 titres la 15 titres la ñu
après ñu xol comme que ay 15 titres la lolu 27 titres lañ ci wone gene ñu bëgg wa baax bëgg jël ñu ko ñu jël ci tout rek aslof parce que tamit aslof foko gis rek da am def lu bëgg lu bëgg la ba jël lo jël touti quoi mo am lu dess bon lolu après nonu ñu ne bon da ci jël quelque temps de mo xam ci di du nek 15 titres mais ci bir 15 titres lay nek après ñu jël ko bon lolu moy indi aslof bi man di jël ci aslof ci 15 heures nonu am ko voilà lolu moy indi ba aslof bi fekk pour aslof bi ba aslof moy lu touti lo xam ci da nga fekk lu beug lo wax wax bu do wax les xam nga day jël di touti rek nga exploiter ko do lolu moy xam nga lolu moy aslof quoi pour gars yi xamul aslof xam nga lolu la bon aslof ak li ñu développer ci biir tamit parce que tamit ak ñoo kenn mënu wax les c'est ben projet bu no jox les donc même bo gi non sans crack bon aslof rek la ci mëna gën def parce que aslof dafa yaatu te ak nga mëna wax ak na bëpp ci ben projet xam nga kon aslof day ñu wax fofu muy ko di bon aslof li ñu wara wax lepp bu ñu ko wax donc dañ ci ciomp aslof rek après tamit ne leen présenter sa bi nga xamante ni mo mëna def ni aslof à sa bañam bon quoi en bon merci beaucoup merci ak xalé yi nga xamne ñepp ñoo ñew japp ci bëss bi parce que lui dafa professionnel quoi dañu fi yaakaar naa ne boo nekkee ci biir da ngay ñaan mu gën a professionnel kon donc puisque que lii lu baax la lu ñëpp war a roy rappeur yëpp ñoo ko war a roy pour def ko kon donc damay wax ne ñeneen ñi fi nekk ay rappeur ñu fexe def comme ñii bu ngeen defee comme ñii bu ngeen leen invité aussi tam doom ñoom ñu def fexe teew comme ñoom ni ngeen teewee seen bës parce que yaakaar naa ne affaire bi loolu la rek ku woote sa morom bu ñëwee yaakaar naa ne affaire bi dina suñu borom dina ko def ba nga xamante ni ñun ñëpp li ngeen bëgg ci Bawol ñu amandoo ko benn yoon mooy que ne hip hop bi nga xamante ni moo nekk si Bawol ngeen mën ko représenter au niveau national même au niveau international mais boo xoolee comme ça lu mel ne rap dañ ne woon mi ngi nekkoon ci Sénégal boo ko xoolee rap bi mu ñëw ci Sénégal banlieue bi daawuñu rap ñu nekkoon ci ville yi ñoo daan rap rap Dakar presque la juddoo au Sénégal suñ koy wax précisément SICAP liberté rappeurs yi njëkk wax mooy PBS dañ wax positive black soul quartier bi la dëkkoon mooy SICAP SICAP nekkul quartier bu yomb quartier boo xamante ni sa quartier yu chic yi la bokkoon si Dakar bu ñu demee nag ba nga xam ne banlieue bi aussi tamit ak yenn comme ça sunu dëkk yu mel nii xale yi ñu ngi ñëw naan dañuy rab joxe ay message am solo kon dama am aslëf bu ma ci wax rek man tamit itam bokk ci aslëf li donc comme tout le monde yaakaar naa ne olof la boo xamante ni buñ fi indiwul koo xamante ni dafay yëngutu ci wàllu langue linguistique donc dina si mën a gën a développé pour mën a xajoon nit ñi lan mooy baabu aslof wax ngeen si mais fii dañu amul culture di dégg amul nit bu defee liggéey ba pare ñëw toog ne la laaj ma ay question fi mu nekk question yi dama war a takkar naa di leen laaj yéen lii ngeen def lan moo ko waral lan moo waral lii pour comprendre bu nga liggéey ñu mën leen a défendre bu génnee parce que duñu xam son bi fan lay dem man lu ma si wax damay wax que ne yéen rappeurs yi ngeen fexee nekk benn ngeen xool ñi leen di diviser ngeen teg leen fële bu leen ci bañ dara parce que aduna c' est comme ça. Ça a été toujours comme ça parce que rap mi ngi juddoo ci ghetto yi lay juddoo woon aux états unis à New York donc foofu Brooklyn yéen a ma ko gën a xam mais ñooñu ay lan lañu woon ay nit lañu woon xam amuñu woon dara ay noir yi pauvre lañu woon si ghetto yi lañ juddoo ñëw fexe ba affaire bi nga xamante ni léegi industrie la ñëpp ñëw ci dund pourquoi pas ñu jeunesse mbàkke ñi nga xam ne ñoo dund ci rap bi ñu jàpp leen ba ñu fexe def ci loolu nag li koy waral mooy que ne yéen ci seen bopp ngeen gëm li ngeen di def ngeen xool ñi nekk ci seen biir di yàq ngeen seppi leen leen teg leen fële jublu ci liggéey bi parce que nit boo bañee wéet doo dem il faut que ngeen nangoo wéet pour dem aduna bi ñi fi am ñëpp dañoo wéetoon man sama référence muy Serigne Touba dafa wéetoon ci liggéeyam moom laa yaakaar fii moom laa yaakaar fële yaakaaruma kenn mais man yaakaar naa ne buñ ne dañoo am ay référence dañ nga nekk fii yaa que tu sois blanc que tu sois mourite que tu sois tidiane que tu sois catholique xamal que ne dèjà am nga référence référence mooy que ne fa nga jóg nga fexe ba roy leen ni nga leen royee mooy que ne mënoo roy lépp nag mais nga fexe di góorgóorlu di liggéey parce que aduna bi loo gis ñu inventé ko fi wala ñu defar ko ay dox ñoo ko defar tout laa leen wax ci aduna bi Serigne Touba mun la njëkkoon wax ne dox nga nga teetoon ko un fou donc comme dañ leen wax ne leen heure bu ngeen demee bañ naa leen booy yaay dox lañ rek c' parce que yéen ngi ci yoon bu baax dox bi nag sànqo baa dir que ne da ngeen di salté da ngeen di nekk di def lu xam ne waroo leen ko def di tux ay boon di mandi di taxawaalu loolu moom bokkul ci rap rappeur dafa war a civilisé rappeur dafa war a set rappeur dafa war a xam mooy kan parce que dafa bokk ci nga xam ne ñoo développé askan su ngeen ko gëmee loolu la su ngeen ko gëmul mooy loolu la
parce que mbir mi ku nekk ci li nga nekk yaa ko war a mën a defal. Man nag lu may wax waa ngeen ko wan dama leen di remercier parce que man lii defuma ci dara. Yëg-yëg lañ am si man ñëw seet si moom ñëw sax bureau ba sama kër la ñëw di waxtaan si laaj ma sama xalaat ma wax leen sama xalaat ndax te xalaat bi nekkul ci album bi ma bëgguma ci dara lépp dafa sotti man dañ maa ñëw rek di ma laaj ay quelque question man si ma. Kon donc dafa am li nga xamante ni man defuma si dara ñoom ñoo def liggéey bépp dama leen ci sant di leen gërëm bi ñu amee ñoom yëg-yëg boobu ci man dama leen delloo nag kii bi parce que CD yi ngeen defar nii man dama si laaj parce que am na sama yeneen naataango conseil communaux yi nekk dans le département de Mali parce que département bi 16 communes commune bu nekk am nga un président parce que ñu bari dañu yaakaar ne mooy président départemental. Je ne suis pas le président du conseil départemental, je suis le président de la commune de Mbacké, ma commune man moo ma ñor leneen ñor ma. Yeneen jeunes yi nekk ci seen gox yi am ay président nañu def comme nit ñi nu ñuy def fii di jàppale seen boy yi parce que mënuñ fa nekk ñu teg leen fa te li ñu leen tege seen apolitique di nekk fa di politique di matin au soir di fàtte ndaw. Man nag damay faay fu ma fekk ci faay bi ñu ànd fu ma ci fekk man je te mets à l' écart continuer sama job. Li may wax mooy que ne CD yi da ngeen ma siy jox 14 CD ñoom président bu nekk jënd ci benn CD pour ñu ñuy jàpp si fàtte ñu xamee. Aussi waa Ghetto Paul parce que tey ñu toujours dañuy rêvé hip hop Paul bi def ay pas yu mag ci kanam day mel ne kon rêve yooyu ñoom ñu koy réalisé par rapport ak initiative bi ñu def nii. Ah loolu nekk benn affaire boo xam ne mënuñ ci wax lu bëri quoi comme concept ASLEF bi peut être dañuy jël ASLEF rek mën a wax tuuti comme ça parce que liggéey bi nii lii ñu def nii. C' est purement professionnel mënuma sax wax prononcer ban mot laa koy tuddee quoi content naa ci trop juste parce que bi ñuy commencé affaire bi aussi am na lu ñu doon dox ak ñun ménageur léegi mi ma koy wax peut être job bi ma nekk moomu mayul benn temps bi parce que programme bi am na leneen lu ci waroon am def nañ démarche bi ñoom ñëw nañ plusieurs fois sama fekk mais peut être dañuy ñëw duñ ma fekk ak leneen mais en tout cas ñun moom comme ni ko kenn di waxee li ñu doon taj ci hip hop yëpp wala li ñu doon def lépp ci game bi pour amoon lii la rek kon alhamdulilah la ñu wax di bëggee aussi ma ngeen jàppale yi combattant la quoi macha allah gars yi dama bëgg gars yëpp ngeen tàgg ko jàppale yi parce que hip hop aussi dafa nekk loo xam ne nii mën nañ ne bénéfice am bariwul toujours da nga ciy investir rek kon loolu ku ko gëm rek moo ko mën def te moom mi ngi def loolu quoi ma ngeen xuuj bay dose. Yoba Lion kenn ki la gars yi mën nañ ne ñii ñooy ñu ñooy game bi quoi parce que c'est bon maa ngi bëggee gars yëpp encore une fois jaajëf. Waaw man benn melo maan laa rek bu bëgg ni gars yëpp di def ASLEF nice na trop jënd naa ko mais man bala may wax dara si projet bi wala may wax si lii wala laa dama bëgg ñu ñëpp ñu toog fii gars yi jóg jënd projet bi. Benn waa jënd na 14 waa table caabi dañu ñëw jënd projet bi ñoom ñoo war a njëkk am projet bi xam nga man nag léegi dama jox man 20 CD man maay jaay yooyu man maay indi xaalis bi aussi wala maa koy fay léegi ndax am na ñu bëgg fii ñu bëgg fii bi dafa doon gars yi nice nañu tàcc torop mais gën na nice ñu dugal loxo ci poche dégg nga ñu jënd tàcc ñu tàcc suñu bopp moo gën ñuy tàcc
benn benn seede du dara ñii ay mille mille ñoo war a jaay exemplaire bu ngeen jëndee pas ñuy jëndee. Saw daal baax na du ma jaay dañu ñun jërëgool ku ñu xam ba ñuy soog a créé fii gars yi yëpp si nañ dir si ñuy sang wala concert que ni ñun yàlla daf ñu teel a may loolu noonu nit ñu xam ko tamawu ñu ko nag mais dañ ko xam que ni bu dee classique muy rap gecc muy xaw ko bu dëgër bi bu la ci wuyu see da ngay content bu dee muy trap wala comme stribes yi comme nay jëy tamit da ngay bëgg que ni projet bi mi koy def sóoraale nañ dem que ni muy ñi nga xam ne 2015 lañ commencé déglu son 2016 ak ñi nga xam ne ci année 80 tamit lañ commencé déglu son que ni programme lañ leen di yëpp nañ ñu si bëbët mooy que ni yëpp ko déglu projet bi nii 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 di ci gis sa bopp by force te loolu noonu man assuré naa loolu noonu que ni projet bi képp ku ko déglu soit ngay déglu rabu dëgër bi wala rabu nooy bi wala rabu yamama bi da ci gis sa bopp by force loolu moom laa remoo jaay gars yu professionnel quoi parce que gars yi ay gars yu nekk Dakar ñoo xam ne ay management la ñoo xam ne si côté boobu la ñuy yëngu ñu liggéey seeg ñoom quoi boo xoolee même boo xoolee promotion album bi on préfère que ñu dugg diite wàcce Paul fii yi quoi ñu mujjee si site bi parce que lii rek doy na quoi de foofu incha allah on est prêt ñu quand même ay émission ñu mel ne ay vibes rajo ay yeneen rajo yu nekk foofu dèjà yoo xam ni am nañ def na link bi ñoom ñoom quoi li il fallait que juste ñu def sortie bi def link bi mais loolu lépp dañuy bàyyee boobu ñu dëkk bi nekk. Dëkk Cheikh Amadou Bamba la te bu ñu xoolee fii ak la dëgg am na Magal bu Daarou Salaam bu ma xoolee dafa ñu wax ne dañuy bàyyi Magal Daarou Salaam bi jàll incha allah ñu nekk par exemple ñu tuub song promotion en plus si biir élément yi am ñoo xam ne dañuy def FM tamit dañuy bàyyi activement yi jàll ñu song plat de pouvoir album quoi comme ni expliqué boo xoolee côté vente yi def en plus ok te ñu ngi liggéey tamit fexe di EP bi incha allah comme ni nga amee Sénégal MC Niang ñu bëri xam nañ ko fii incha allah dinañ pare album tamit mu dem foofu génn Italie ba côté international parce que ñu jaay foofu yenn doom ñi nga xam ne ay doomu Power Power la ñu quoi côté vente bi fii nii gis nañu am boo xoolee fii vente bi am xam nañu demee digital am na fii yi nga xam musique am na gis nañu demee parce que gars yi rek da ngay wax dañ lay jaay doo gis xaalis touristement maa ngi waxtaan ak benn gars da lay jaay doo gis xaalis vente bi jël instant yi mooy vente bi mais à mais quoi mais à mais lañuy jaay comme nii quoi mais à mais lañuy jaay di la naan teew na tuuti quoi parce que du lu ñoo xam ne koy jaay ko teew mais teew parce que dañu il fallait que rappeur yi xam ne ñun ay musiciens am quoi. Il faut que gars yi xam ni big maker yi ay mission dañuy yor ay facture yi fay tu vois dañuy yor dañuy nekk responsabilité dañuy yor ay soxla def tuuti affaire boo affaire xale affaire bëgg-bëgg la quoi kon duñu jël mixtape bi ak jox ko benn gars comme si ñuy jaay jox ma jaay la non non mais à mais teg-teg rek ngay jaay quoi amul benn plan digital bu ñu xam ni Sénégal loolu loolu gis ñaan internet bi la ñuy jaayee mais man sama sama bopp xaaratama ñu jaay loolu su mixtape quoi bis bu nga tawee def ko fii daa wunoon maye ko parce que foofu da ngay dem jaay sa xaalis du la jox perse du gis dara ñu pre li nii nekkul album boo xam ne juste du dañ lay jaay mais mën nañ ko def ñu maye ko mais il fallait que ñu génn benn esprit si mélomaan yi muy ñoom ci comme li Basse si wax ak gars yi ñoo mën a jàppale si wax bi fii jënd album yi parce que gën a bool di si un an deux ans suñ jógee fii après pour ça ñuy liggéey wax boobaa mën na mooy nekk fa mooy gën a international ak lii nii quoi da fay doom comme yow si yaa fi Paul di tamit dañuy lancé après tamit lépp loo xam mën nga si jàpp si AP bi côté digital côté communication marketing yow tamit jàppale sa yëpp bopp la quoi ok ah. Ok waaw tabla ci àll moom avant tout fa la dëkk te du ku ne fi mu dëkk balaa muy dem fenn foofu la war a tiitaroo ndax mooy sunu base ñoom ña fa nekk ñooñu njëkk a gëm mën naa ne bu dee nit bi njëkk a gëm ngir a bool tey tabla caa bi la yeewoo tey boo mën a dem si Gaffin comme fii bu dee Mbour Ahlou Brik ñu dëkk Mbour ñoo ko ngemb quartier boobu njëkk a dëkk si Mbour fa mu dëkk si Mbour ba foofu noonu tib Grand Yoo Kognam ñoo ko njëkk a gëm ñun loolu noonu dañuy xaar si tabla caa bi ñu ngemb ñu avant ay ndouyeen ak yeneen koñ si tabla caa bi yeneen koñ si mbàkki dañu ngemb avant tout tabla caa bi fu mu mën a dem fu mu demoon tey ci laa la wax ba Golden State biir Kaana ba ñoom naan jaay taxaw ñun tabla caa bi la ñu représenté amuñu leneen lu dul tabla caa bi bu dee ñun li ñu fi gëm pour dem si musique li ñuy doxe mooy yàlla may ñu ñu dem ba am ay disque d'or ay disque de platine réewul ay kii daal seen ay disque d'or ay disque platine. Ok sa waay benn boo xoolee suppa ndiko tamit ay gars yoo xam ne boo xoolee 90% ñu ngi basé wu Dakar dañuy instant yi ñu ngi si examen ñu ngi si composition tu vois
ben membre fi nek mi xal en tant que meneur en tant que leadership bi debu heure bi mu nga fekk fi bawol yi coaché dernier réglage bu tout récemment dafa xoy dem kawla am bi tamit dañi di ñew tout récemment bi ñew bi gënë jubal de dem ya dafa febar yow da nga baye ñew tay bâche bi ngay gis boko moko yoro pour ñu diko bu ñewé ba ci yoon ba tollu ba gënë jubal la ko wono yaa feb da ka dañalat parla ci bu jël bañ di pourtant jaar ko jangata mu fay ko bu indiko fi wa kon donc tamit ki nga xamni déplacer wu jël moyen ñew bu demb heure bi mu ko fekk fi jubal ñu demal ci affaire dernier réglage tamit yalla jambi ak dogalam yalla jamm bëgg bëgg yalla ak dogalam mais inshallah lepp lo xamni espérance la def ko ci APB mom image mo fi nekk quoi day wut xam nga fi wa c'est pas la première fois man en tant que bawl man jaafaré en tant que bawl vision peut-être duñu duma dugg ak duñu dugg lo xamni tamit day am ay tank ginaaw bu do dugg dañuy dugg ju déwa no bé ñu ñëpp quoi da xam na li ci nekk lepp yag na ci gën bu yaw muy keneen ak keneen quoi de lepp lo xam war nañ ko ñom dina xam boko tamit affaire bi du groupe rek kay liggé stratégie bi plan bi liggé moy espérance la bu ngi passé Djourbel té gëna bawol fokk épi bi ak benn base bo xam Djourbel lay nekk ñu rasul bakki ñoko ñu liggé tellement espérance nek daga ñom ñu ngi probar ko sa plan di changement bi yeen émission bu ñu liggé ko fokk lepp lo xam bi côté plan côté Dakar côté Djourbel espérance bu mo géré lool li nga xam côté Dakar ni ñoko ñoko ñi nik ñoko géré quoi quand bëggon na ñew tout récemment nak ko woré yaa na fébar lo dem ci ké mo